waa asalaamaaleykum waa A24 maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen wax nag tey dañu amoon exposition vente fii ci Jet Café nous sommes les Linguères c'était la retrouvaille des Linguères macha allah donc man maay Aïda Bin Bin di coach en séduction waaw depuis 20 ans maa ngi ci bagage yi ñëpp xamee na ma ci donc damay jaay ay produits aphrodisiaques yoo xam ne macha allah macha allah macha allah produits yi du gaañ du amul benn effet secondaire produits yaa ngi nii amul benn effet secondaire waaw c'est à base de lait concentré sucré avec un peu de gingembre clou de girofle ak petit cola poudre de petit cola mais troisième article bi ciy nekk produit bi ci ne c'est mon secret du ma ko wax waaw ku góor ki da koy utiliser ku jigéen ki da koy utiliser yéen ñaar ñëpp da ngeen di xàmp li ci des ngeen denc après ngeen wax ma nu muy demee vraiment lii ay bin yu sew la bin yu sew la les 3 à 5 000 moom lay def macha allah y a des robes longues ci suuf dafa am car-car moom laa génnee temps yi moom laa yóbbu woon temps yi Abidjan bay soog a ñëw affaire bu soft bu garaaw andi naa aussi ay produits beurre de cacao nag buñ koy wax bii dafa am beurre de cacao boo xam ne boo tukkiwul dem Abidjan doo ko xam beurre de cacao bi c'est cosmétique am na beurre de cacao boo xam ne c'est pas cosmétique dañ koy lekk c'est alimentaire man nag bu cosmétique bi laa indi donc boo koy defar da nga koy boole ak huile collagène bi moom ngay jënd def ko ci sotti ko ci ça c'est huile collagène day defar sa yaram parce que boo demee ba am 40 ans sa collagène 50 ans sa collagène day wàññeeku donc soit da nga koy naan wala nga koy diwoo sa yaram belli bi huile de soumpe la huile de soumpe day dindi vergeture day dindi tout ce qui est vergeture boo ko ci defee jaxase ko ci beurre de cacao bi boole ci karité defaale ci tuuti huile d'ail nga mélanger ko ak huile de carotte man moom laay def moom laay diwoo te gis ngeen defuma dara je suis toujours noiro comme biñ may woowee du def dara day setal sa yaram wecc macha allah am naa ay huile de parfum aussi man daal ku ma soxla daal danga may fekk Liberté 4 bii rideau la te xam ngeen rideau néeg am na rideau waañ non rideau waañ amul rideau néeg rideau salle ak rideau nit waaw lii rideau nit la yéenay jéem a xam li may bëgg a wax rideau nit a ngi nii man ci yooyu lay dox ba pare dama ci def ay pois bawle donc avec Aïda Bin Bin tout est possible damay def enterrement vie de jeune fille maa ngi pare benn boo xam ne dama war a dem Gambie nii pour def enterrement vie de jeune fille bi y a aussi des fuddan venant de Dubaï bii boo bëggee fuddan bu rouge nii lay mel fuddan bu noir bi dem na bu marron bi dem na bii fuddan simple la waaw am na boo xam ne c'est pour les cheveux am na pour cheveux lii gel intime la lii gel intime la macha allah gel intime bu doy waar la y en a d'autres choses yoo xam ne pratiquement bagage yëpp dañoo jeex mais exposition bi kontaan nañ ci torop Linguère macha allah mention spéciale à toi exposition bu am or waxuma bàgg or waxuma chaîne bu sew parure te gis ngeen ko ci publicité bi parure la donc beneen yoon bu ñuy def exposition na ngeen ñëw participer ku ma soxla nag da ngay ñëw Liberté 4 villa 51 69 C je travaille chez moi voilà sama numéro portable 77 418 09 99 76 692 20 42 damay coacher ay góor nag teglal foofu sa baaraam c'est pas les marabouts c'est Dieu. waaw donc waaw coacher góor ñi mooy parce que en général
da ngay am na góor ñoo xam ne dañuy am jabar léegi góor ñi xam nga ñoom dañuy bari ay fantasme am na ñoo xam ne sër moo leen di daaneel am ñoo xam ne fer la ñu bëgg am ñoo xam ne nuisette la ñu bëgg léegi su fekkee ne yow madame elle est plutôt soft nii te yow loolu daaneelu la da ngay mujjee obligé di wuti leneen léegi boo ñëwee ci man dama lay expliquer ne la bul wuti bëgg nga sa jabar nga ne ma waaw man la coaché ko yow ñëwal ma jaay la fer boo ñëwee nga sànni ko ci lal bi dina xam ne yow loolu nga bëgg bu indee histoire foo ko gisee foo jëndee lii ku la ko may xam nga ne ko man lii laa bëgg benn yoon ñaari yoon ñetti yoon bu dëgëree bopp jox ko sama numéro téléphone nga ne ko seetil maman Aïda Bine Bine su ma ko coaché rek day jaar yoon man may nañ ma ci ay téléphone may nañ ma lu ne ndax sëy yu ma defar ci loolu parce que yow da ngay bëgg nuisette kii bëgg a sër mais il faut ñu mélanger ko pour mu mën a dem bu tayee nga nekk nga def askanu lawbe bu subaa nga def soxo wala noonu la ma ne ko tama gi sax daf ciy bokk dama daan jaay ay tama bi ku jigéen kee koy tëgg ku góor ki fecc